Ana sama ñëwu keroog baag sama ñëwu tay bi ute na lool. ci lan noonu. ah papa Moussa mii nga jàpp Ana di ko dóor di ko toroxal di ko maltraité ci koñ bi ba ñëpp di ko waxtaane ba sama doom ji di fi foowee sax di ma ko wax loolu laa la bëgg a laaj pour lan la. aji nag naka jekk ma xam ne seytaane piir nga yow aji yaa naafiq aji yaa rambaaj yow lu sa yoon yow ci lu may def yow papa Moussa lan moo ci sa yoon ak loo ci am gis nga fii suñu kër la papa Moussa maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay yaa ngi may dégg bu baax yaayam sax bu defoon nii dama koy teg yoon mu def nii soo amee looy lijjanti xoolal am nga ay préoccupation lijjanti ko yaa ngi may dégg bu baax da nga arrêté sa seytaane sa naafiq ci fii nii. sama yoon fukk ak juróom-ñett la ci ndax yaayam fii ñu nekk tey jii man la fi defoon magam maa xam lu ko neex xam lu ko naqari te yow dangaa jëw ndeyam ndax yaayam de loxoom mësta jóg di dal ci doomam ji kon nag kër ndeyam gi fi mënta am jàmm man kon fan lay amee jàmm. kër ndeyam fi mënta am jàmm fan lay amee jàmm yow fi muy amee jàmm du yaa koy lijjanti li ma la wax rek ci njëlbéen nga fii daal maa ko yilif fii maa ko yilif li ma neex moo fi am. lenn nag laa la bëgg a yëgal ndax yooyu wax ak yow jot na maa la ëpp doole maa la lon maa la laaj dama lay tóor ba toog ci sa kaw te dara du yëngu gis nga bu ma fi rombatee wala ma dégg rek ñu ne papa Moussa def nga ko lenn loo xam ne metti na ko su ma njëriñ di nga xam ne lépp dëgg la. nga ne danga may dóor man mii nii gaynde gaa ngi nii toog ku am fulla kaa ngi nii toog ku am fayda kaa ngi nii toog waxoog ragal de njàccar pire ngay waxal yow doo dóor kenn doo def kenn dara xam nga ne laa lay xamal balaa doon neex xoolal danga may cëppeel cour de la Haye ca Angleterre fa lay neexee boobaa damay jàkkaarloo procureur te dama koy affronter man ngay waxal nii. yow de su ma nee naa la réglé naa la réglé. naa la réglé naa la réglé. te yow nag li fi jëlee ndeyam sax na génnoo ci. sëñ bi agsi. Ok, merci. toogal. Ok. Ça va? Ça va bien, merci. Soxna si, man de, comme vous le savez, je suis le professeur de Papa Moussa. Man maa koy jàngal. waaw dama toog un certain temps gisuma yaayam mu ñëw fay si à l'école. En même temps xale bi gëj na jàngi si ma ne woon nag comme man maay professeur am dafay logique pour ma ñëw ci kër gi xam lan moo xew lu ko téye. Papa Moussa nag yaayam dafa voyagé yaayam daa dem voyage dafa génn. ah yaayam dafa dem voyage waaw mais je ne pense pas que ni yaayam voyagé war na mën a empêcher xale bi mu ñëw di jàng si parce que Papa Moussa c'est un brillant élève ci ñi dàq jàng ci école bi la bokk waxtuma la classe bi xale bu brillant la xale bu sage très discipliné d'ailleurs daanu sax génn ci 5 premiers yi donc ñàkk jàngi seen biir jaaduwul. sëñ bi Papa Moussa dafa am samay course yu may doxal waaw heure bu paree dina jàng si dafa am man samay yitte man yoo xam ne man moom lay dox. comment ça yow soxna si est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ngay wax xale bi dafa war a jàngi école sàkku xam-xam nga ni déedéet dafa la war a doxal say soxla alors que dans le même temps am na benn xale moroomam ku bu nekk ci biir kër gi bu tudd Billy moom il vient régulièrement à l'école. yow sëñ bi loolu sa yoon nekku ci ku fiy jóge ak ku fi du jóge di jàng si kooku du sa problème yaa ngi may dégg bu baax waaw Papa Moussa yaayam dafa voyagé ji yaayam nga laaj n'est-ce pas yaayam dafa voyagé ji. ah loolu moom mooy say kàddu. boo amee looy réglé nga réglé jee ko ci école ba mais du pas fii. d'accord. Ana Mbaye soo gisee ma oola fii tey
li ma kii wax yëpp laa la bëgg a jaaralatal ci yoon ni ma ko waxee woon moom mu jaaraat ndax nettali ci gémmiñ borom la dàqe moom ndax am jàmbur moo mën a toog fa mu toog di contrôler kër gi di xam li fa xew ma sama ak yow mi nga xamante ni yow deret yow Nafi Mbaye naka la fi bàyyee doomam nga topp xale bi suba ak ngoon mayoo ko jàmm di dóor guddi di dóor bëccëg di dóor guddi di dóor bëccëg ba ñi nga xamante ni seen yoon nekku ci ñëw di ko wax comme nag man yàlla def na mënumaa jëw du ma wax ci ginnaaw nit nettali ci gémmiñu borom la dàq mi ngi nii yaa ngi nii. loolu de moo am. ndax papa Moussa ak sama doom du ñu tàggali ko. ñooy foo suba ngoon guddeeg bëccëg. loolu la fiy def ba dëkk bépp di ko waxtaanee. li muy bon ak li muy soxor. xam nga ñàkk jom mënul weesu loolu ndax yow umpale woon yow Nafi Mbaye moom mi la paasal indi la ci kër gi pour def lu baax moo tax Nafi Mbaye gisatuñ ko tey ñu ngi nii mi ngi Tchad ma nga Côte d'Ivoire mi nga Europe mi ngi kenn xamul fan la nekk ci àdduna bi nga topp doomam ji di ko toroxal suba ak guddeeg bëccëg ak ngoon ah. Souleymane Pape Moussa benn yoon la sama loxo mës a jug dal ci kawam te dafa fekk ni damaa teg xaalis ñëw fekk mu tuub dangay kàcc man Souleymane Gaye laa tudd sama deret sàcc kat nekku ci xam nga ne du ma la bëggee gal mënuñoo nekk ci problème di wër Nafi Mbaye gisaguñ ko xamuñu ci lu mu nekk nga bëgg ñu teg beneen problème mënul nekk xam nga la moo fi maanaam dangay mën ni muut mënoo ni muut nga ni moot soxor loolu nag laa amoon ci li may wax à bon entendeur je vous salue maa ngay dem. bon ba bëgg a dee. saytaane dangaa boole ji nii ba ñëw loo ci am nag. jënd nga ci galaas di. yaa na nga def. waaw baax yaa ngi si jàmm. ça va bien. tey de maa fi ñëwoon pour maag yow ñu waxtaan ndax Pape Moussa bu fekkee maag moom maag yaayam tàggoo nañ sax du ma toog une semaine yu nga xamante ni du ma ñëw ci kër gi waaye temps yi nag dama demoon seen école ñu ne ma Pape Moussa ça fait une semaine yu nga xamante ni jàng siwul ma bëggoon daal xam loolu lan moo ko waral di la delluwaat tamit di la dénkaat Pape Moussa parce que xale la te en plus tamit sa doom la nga toppatool ma ko téyel ma ko sàmmal ma ko bu baax di ma xoolal ba xam mi ngi lekk ba xam mi ngi naan bëgg ma daal dara di ko manqué parce que bëgg naa absence yaayam bii nii bu mu ko affecté benn yoon loolu daal bëggoon naa nga jàppal ma ci bu baax bu baax. waaw Baara jërëjëf maa ngi rafetlu say kàddu bu baax macha allah waaye Pape Moussa boo gisee semaine bi yëpp jàngiwul dafa xawoon a tawat léegi nag may jaabanteeg moom hôpital di ko yóbbu rek ak dima ko ñëw. bañ naa ko ba sax heure tëdd sax bu jotee bi li mi ma jur du ma ko teg ci sama wet Pape Moussa laay jël tëdd ak moom ci sama wet ndax lan bañ demu yaayam marqué ko bañ mu am ci benn affecté loolu rek la waaye du dara waaye xoolal semaine bi incha allah dina jàngi bu soobee yàlla. ok dégg naa la baax na kon maa ngi dem xool ko ci néeg bi. d'accord. yaay yow li nga wax papa ak papa Moussa nan nga ko mënee. ci la noonu. yow papa Moussa yaa ko teree jàngi yaay ça fait une semaine te ba léegi man xaw ma ban raison boole ci dégg naa nga koy wax naan papa Moussa sa wet lay def yaay man ak yow ñoo nekk ci kër gi papa Moussa fii lay fanaan ci saal fii yaay yow tamit. sama yaay nga baal ma mais dama lay wax dëgg gis nga tricher bii ngay dem nga war a bàyyi faire semblant bi ngay wan nit ñi te loolu nekkul am yaay bàyyi loolu tamit Papa Moussa ba yaa génnee kër gi ba léegi fii lay fanaan. Ibu nag yow ëppal nga de te it osé nga bii ñaari yoon yu ma seddu njëkk nga ma taaj ak bii muy ñaar waxatuma may wax ak nit nga ñëw taxaw di ma déglu. yaay naa la déglu kay si naa la déglu xam nga tax ma la déglu parce que man leer na ma ne yow li nga koy wax ak ni mu demee du noonu te maa yow ñoo nekk ci kër gi
gis nga yaay lii dafa ñaaw lii moom dafa ñaaw quoi sérieusement yow mënoo tas daara ba mu ne tasar def fa say natt këpp natt yëpp lekk ko ba mënatoo fa nekk ñu ñëw Ndakaaru nga bëgg répéter la même chose non non te puis fan yi gis naa am na benn pël bu ñëw di la seet pël boobu foo xam yaay. yow Ibou ku may seet ak ku ma dul seet sa yoon nekku ci pël buy dugg ak buy génn sa yoon nekku ci Ibou damaa bëgg nga régler man duma sa morom dégg nga baax li ma wax. yaay ah baax